yu GIE ànd dooleel jigéen bu HLM wante nag fii mënuma fi taxaw te duma ñaanal sama papa sama xarit nga xam ne moo HLM gën ci njabootam yépp su ma nee njabootam du njabootu biir këram rek ndax Pape Ibrahima Lamine Sarr ñëpp la njabootee woon ci HLM ak Sénégal man nag yàlla daf ma booleeg moom sama yaay ji doy na ci seede dafa am lu xew lu rëy ñuy investir président Macky Sall ci Diamniadio ma fekke benn waxtaan ay kilifa ñoo fa nekkoon ñu wax ba pare ma ne leen ndax am ngeen kuy ñaan ñu ne xamaguñu kuy ñaan dama ne imam Lamine Sarr ma woo ko 5 heures du matin ma ne ko papa man la Cheikh Mbaye mu ne ma jógoon naa ma ne ko mbaa dérangé wu ma la mu ne ma déedéet yow sama doom nga heure bu la neex wooteel ma ne ko président Macky Sall dañ koy investir tey Diamniadio te man yow laa bëgg nga ñëw sama yaay ji moo ciy seede mu ne ma yónnee ma oto léegi ma yónnee ko oto mu bàyyi lépp ñëw te ba mu ñaanee tam président Macky Sall premier tour romb na gaay ak lu bëri kon loxo mi ngi ci loolu. ma ñëw nag ànd ak Biram Ndiaye moom ñoo bokk bàyyi ak sama jigéen ji Binta nekk ci mouvement sa dëgg-dëgg di ñu jàppale bu baax mais yéen soo leen ma woowuloon sax man lii su ma ko yëgee dinaa ñëw ndax man awma lu dul HLM xale yi wax naa leen ko fu ma toll ma ne leen tey man politique lu ma dab la mais soo leen gisee ma ciy dem nii rek bëgg jàppale jeunesse bi ak sunu jigéen ñii rek wante nag lii dinaa ci dugal sama loxo bu baax a baax président léegi wax ci mbooloo ndax ak réseau yi da ngay waaru loo wax ñu yóbbu la mais fii nag amul lu ma ciy nëbb joxal Biram Ndiaye numéro compte bi léegi suba dina am loo leen gis ci compte bi. may leen ma ñëw dama jox ñu numéro compte bi man ko jox Biram Ndiaye léegi mu bind ko. lu may wax nag ci kanamu mbooloo laa waxee suba Biram Ndiaye dina dem am lu mu fa versé insha allahu beneen bi nag man HLM politicien yëpp sama xarit lañ ñëpp laa amal jàmm ak këru diine yeeg ñëpp wante nag tey lii su doon ndëpp ma ne da ngeen laal sama galañ ma daanu muy sama mag président Ousmane Touré Coppé moo ma rakkoo nag ma magoo ko bëgg ma ba barkaati démb man ak moom ñi ngi déggante Ousmane Touré ku ko xam dara ngay rëccu ci moom li nga ko yéex a xam ndax dina la conseiller ci yaram ak tegginam kon boobu maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu ñëpp di leen wax tam dégg naa li nga wax ci xale boobu lii benn chèque la boo xam ne moom moo ko moom man nag sunu waa kër dañ may tooñ léeg-léeg sax sama papa ñëw ne ma dégg naa di nga def xale yi ne ma su ma fi nekkoon nag du am ndax man dama am rabu xale bëgg naa nag ma ñëw Anta bëgg naa xale boobu nga wax ma yaay ma am numéro téléphone am lépp loo xam ne amati na ko ci ordonnance ci man dinaa ci dugal sama loxo bu baax a baax insha allah may nuyu nag sama benn jigéen koo xam ne wax naa ko démb ci kanamu mbooloo ci ñoom Biram Ndiaye muy soxna na fi Ngom mii nee naa ko moom mooy léegi bàjjanu mouvement sa dëgg-dëgg mu ñëw nag ànd ak sama mbokk ku ma Mbor Samba kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax loolu moom moo doon kàddu yi am na fu ñuy xaar mais fii moom mënuma fi bañ ñëw mais xale boobu moom insha allahu nanga ma ko woon ci côté yëpp dinaa ko jàppale te yéen tam bugguma tam ma yem foofu am nañ rendez-vous ak ministre de la femme Fatou Diané mu nekk ku mën a def lu baax fu ma demati incha allah GIE bi dinaa ko wax nañ ci jàpp bu baax te ku ma xam tam dinaa ko wax ne ko mu ñëw jàppale leen ci jërë ngeen jëf